Abraha gane woon na waa Quraysh ba màbb Kaaba gi faaw mu dugal fa diine catholique forcé itam arab yi ci ñu sax ci ñu jàpp ci diine catholique li ànnal Yaman ngir naka Yaman kaanat nekkoon na taabixatan di aji topp li umara il xabashati ñeel buuri xabasha yi almasihiyiina ña di ay catholique wa urxima te forceef na kafir ñu bari min ahlihaa ci ñooñ Yaman sawaa'un yemoo la min xubbaadil asnaami ci way jaamu xërëm yi aw yahudi wala yahudi xala atinaaqil masihiyati ci jàpp diinay catholique mu ne li tax mu wax loolu mooy yooyu jamono Yaman waa Éthiopie ko yore maanaam pour Éthiopie boobu ñu yore Yaman xam ne Yaman boobu mi ngi topp Éthiopie te nee na sax fekk na boobu ñu bari ci waa Yaman mu forcé leen ci topp diine catholique maanaam ñuy fekk ne Yaman ñuy jaamu xërëm wala ñuy jaamu ñi ci diine yahud bu waa Éthiopie force bu waa Éthiopie te Yaman ci seen loo dañoo forcé ñoom ñëpp ci ñu jàpp diine catholique daal di bokk waa Éthiopie jenn diine mu ne kon buñ gañe woon Quraysh foofu ci Makka yi noonu rek la ñuy def daal leen di forcé ci diine catholique wa kaanat nekkoon na Quraysh arrixu di date as-siniina at ya bi mawti Qusay ibn Kilaab ci faatuk Qusay ibn Kilaab li jalaalati Qusay ngir màggu Qusay falammaa kaana ba amee xaamul fii di atum ñay woowu arraxat mu tàmbalee taarixale bi ci at moomu ena njëkk xew-xew boobu ci at moomu dañu daan date seeni dat ci faatuk Qusay mi la waxoon ay jalaroom ci gannaaw ak nam dajale waa Makka ci faatoom leen daan topp seen dat di ko ci date waaye nag at moomu nga xam ne ci la xew-xew boobu amee na ñu tàmbalee date ci at moomu le muy xaamul fii وقد ذكرت تدفنا حادثة الفيل خو نيوي في القرآن في القرآن قال تعالى سبحانه ألم ترى نخجسوا كيف فعل نكال دفه ربك سبرون بأصحاب الفيل ورون نيوه ألم يجعل نخدفت كيدهم سينم تخي في تضليل تكسانك أغرير الميسانك وأرسلت ويضا عليهم شيوم طيرا أي جناو abaabir yi du ay mbooloo tarmihim yi danañu leen sànni bi hijaaratin ci ay doj min si jiil ñu bàyyi ko ci ban bu ñu togg fa jaalahum te mu def leen kaxasfin mel ne xob makul nu dul lekk dina alxuraan tudd na ko ne xanaa gisoo sa borom na mu def waa ñu yoroon ñëw bëgg a toj ci kaaba gi xanaa gisoo na mu defee seen pexe bu niil rek noonu yabal ay picc yu bare bari bàyyi ko ci wet ci bari ñëw leen sànni ay doj daal leen di alak ba mel ne xob boobu nga xam ne daaba da ko tim lekk ko yuxbiruuna xibaar allahu yàlla taala kawe na rasulahu yonanteem ba bi maa ci la nga xam ne xadasa xew na li asxaabil fiil ñeel waroon ñëw wa ay li mu ci namu aljayshi armée ba allafi ba nga xam ne saara doxoon na li haddimil kaabati ngir màbb kaaba gi wa mahahum te ànd naa ñoom alfiilu ñëw wama ak la nga xam ne kaana am na mineen xisaabihim ci seenu daw bi maa ci sababu si la nga xam ne sallatahu xirtal na ko allahu yàlla alayhim ci ñoom min jamaaxaati tayri ci mboolooy njanaaw parmi danañu sànni alxaddu wa noon ya bi xijaaratin ci ay doj min si jiil ñu bàyyi ko ci ban bu ñu togg wa tafsiru si jiili pirim si jiil teenum mooy ban yaabisum bi ajoo aw mutaxajiru wala bu sopp ñu doj ban bu sopp ñu doj wa war a darat na it zikru sijjiili tudd sijjiili aydan ba tey fil quraan ci alquran fii suuratul hijri ci saaru hijri qaala taala sun borom nee na wa am tarnaate nu tawal alayhim ci seen kaw xijaaratan ay doj min sijjiili ñu tukkee ci ban bu ñu togg wala tukkee ci ban boobu koŋ ay li mu ci namm ci alayhim jële mooy xalaa qawmi luutin ci kaw nitu Luut waxaala waxaat nit fii suurati Huudin ci saaru Huud ne wa am tarnaate nu tawal alayha ci kaw dëkk ya xijaaratal ay doj min si jiil ñu bàyyi ko ci ban bu ñu togg wala ban bu ko mag doodin bu buñ rankale bu buñ tegale ena sun borom day xibaar yonante bi li nga xam ne moom la defal ñeeroon xale ba ñeewa
te bëgg maa bi ci kaaba gi te loolu mooy yabal gam yabal ay mbooloo picc yu ñëw leen sànni ay doj yu koŋ nag loolu mbirum doj yooyu nag mbirum sijjiil ci boppam alxuraan waxaat na ko ci bam ne wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil ak bu waxee feneen suur Huud ne wa amtarnaa alayhaa hijaaratan min sijjiilin mamduudin fee moom amtarnaa alayhim la woon ndax dafa delloo alayhim ci alaa qawmi Luutin ci nitu Luut fee na mu ne alayhaa delloo ko ca dëkk ya fañ dëkke woon waxad axta juum na man ka nga xam ne fassarahu firee na ko bil microbe ci microbe li ànd laf sa ngir naka baat ba laa yufiidu du tegtale daalika loolu fi luxati ci luxa nee na am na ñoo xam ne daanaka dañu xaw a weddi mu'jiza wala bëgg tubaab bi nga xam ne luñ jàkkaarloo rek lañ gëm ñu bëgg a seral seen xol tax ñu mel ni daal ni ko alxuraan waxee ci yebal ay doj rek yebal ay picc rek ñu sànni ay doj muy ban rek mu rey ñooñee nga xam ne ñoom dañ koy firee ay microbe yi nga xam ne mooy joxe jàngoro moom la waaye du ay doj fekk na daanaka ñeen fiikat yi ñi nga xam ne ñoo bëgg lu neex tubaab yi bëgg lu ne ñu tubaab yi def leen lu ñu raisonné ko utal ko sabab ak wax leen lu xel nangu am ni koy jéem waaye ñoom dañoo juum rek waxad fatakat rey na haadihi al ahjaaru yi lay doj al saxiratu yi aji tuuti bil jay ci xare ba alhaaji bi aji song faxaada te mu dellu moom xare bi mahzuman di ko ñu dàq min xëyri an yabluxa ci lu muy jot ma rabahu aajoom wa jaalahum te mu def leen kaxasun ni mel ni xob ma kool wu doon lekk ay li mu ci namu te waraqi zarhin mu mel ni xobi mbay taakuluhu moom da koy lekk ak dawaa bu daawee falamma usiiboo ba nga xam ne joteef na leen bi haadihi l xijaarati ci yile doj tasaaqatat daggatoo na tey rot luhumuhum seen yàpp fa in xiila leen waxees na ne kayfa yutasawwaru naka la dee fi jeeñeere maanaam naka la ñu nangoo ci xel ne anna haadihi l xijaarata naka yile doj al saxiirata yi aji tuuti taftiku dina mën a gaañ bi jëy si ci xare bu tol noonu tont li mooy fa haadihi li qudratullahi kàttanu yàlla subhanahu wa taala ndax waxat kaana nekkoon na qaadiran di aji attan ala an yahzimahum ci mu dàq leen wa bi raddihim ak ci seenu delloo wala wa yaruddahum te mu leen delloo am na koy ala an yahzimahum wa yaruddahum te mu leen delloo gannaaw min xayri an yusallita ci lu dul muy xiirtal alayhim ci seen kaw ak tey ay ñanaaw walakinahu waaye moom jaxala def na daalika loole sababam muy sabab waaw nee na bi nga xam ne doj yooyu picc yi sànni na ko waa xare boobe dañoo tàmbali seen yaram daggtoo ñuy dee mu ne nag buñ ne waaw doj yu tuutee noonu ñu mën a defe noonu xare boobu nee na loolu yow mën naa tontu ngay wax ne kàttanu yàlla rek la ndax yàlla moom mën naa bañ yebal yenn picc mën na leen bañ a sànni yenn doj te jekki-jekki delloo leen gannaaw xanaa ko soob mu yebal ñu picc ñor yi xeer rek sànni leen ko waaye bu ko neexoon lépp la mën na leen dàq delloo leen gannaaw te picc du fa nekk aw doj du fa nekk wa bil hizaamil xabashati ci dawuk waa xabasha yi kama taqaddama naka mu jiitoo woon xafida la wattoo allahu yàlla bay taxoo néegam bi alxaraam ba dimul ormaal min an yuux dama ci bu dee fi ko màbbu waxat saarate mujj na fii ma ba'du ci gannaaw ba xiblatal muslimin xibla julit ñi fii jamihi aqtaari ardi ci mboolem wàlli suuf si nee na noonee waa xabasha dawe jiitu ñoo màbbu kaaba gi daa fekk muy coobare yàlla moom moo sàmm néeg bi moo namoon muy xibla boo xam ne jullit ñëpp ci lañuy jëm di ko aj si boole ci wala moo tax mu def loola ñëw nag ci mawlidu foo juddoom nga muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga amee woon ci fii hishrina augustus sanata xamsimiatin wa sabihina miladiya nga amee woon ci ñaar fukki fan ci weeru août ci atum 570 wulida jureef na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fii fajr yawmil isnayni ci fajaruk bisu altine lis na tey xasharata ñeel fukk ñaar laylatan ci ay guddi madat yoo xam ne wéy na min rabbihil awali ci rabbihul awal wala fi di ko wax weeru gàmmu mu tombeek hishrina augustus mu tombeek ñaar fukk ci weeru août sanata xamsimiatin wa sabihina miladiya ci atum 570
wa ahlu makka te ñun makka yazuruuna danañu siyaare mawlidihi béebu juddoom ga fi haadal waqti ci wile waxtu fi xaamil fiil bi ci atum ñay woowee nee na ci xaamul fiil ci boo toppee nañ daa datee ñoom arab yi ay bu dee tubaab wax na la ko léegi muy we ci août ci atum 570 nee na béréb boobu mu juddoo woon nag ba léegi waa makka yi daañu ko di siyaare wali arbaxina fa ñeen fukk sanatan ci at xalaat yoo xam ne wéy na min hukmi Kisra anu Shirwan ci àtte Kisra anu Shirwan Kisra mooy képp ku falu ci Faris ci yooyu jamono ni dameel mel ci réew mi rek nga xam ne bu ñu nee dameel du tur ka falu rek la ñuy wax dameel mel ni dameel nangam mbaa ñu buur ba Jolof nga xam ne léegi ka falu Jolof rek mooy nekk buur ba Jolof Kisra noonu la mel ci waa Faris ci yooyu jamono Xaysar noonu la mel ci waa Room fu falu mooy tudd Xaysar te tey nga am sa turu bopp Faris mooy Iran léegi ku fa falu moom naa leen wax Kisra anu Shirwan Xudru bunu Xabbaaz ibni Fayruz bi Makka te ci Makka fil makaani ci place ba al-ma'ruf ba di buñ xame bi suuqi layli ci suuqi layli fi daari ci kër ga allati nga xam ne saarat mujj na tudd xaa defi ko wooye bi daari Muhammad ibn Yusuf as-Saqafi ci daaru Muhammad ibn Yusuf as-Saqafi axil Xajjaaj mi mbokkum Xajjaaj axil Xajjaaj mi mbokkum Xajjaaj ibn Yusuf ki mbokkum al-Xajjaaj ibn Yusuf wa udxila dugaleef na zaalikal baytu boobee kër wala boobee nekk fi daari ci kër ga xataa axrajat fu ba génne ko al-Xayzuraanu Xayzuraan umul haadi mi yaay al-haadi wa Rashid ak Rashid fa ja'alatu te mu def ko masjidan muy jàkka yu salla ju def na julli fii ci moom wa kaanat nekkoon na it qabla zalika ci njëkk loolu li Xaqil ibni Abi Talib ñeel Xaqil ibni Abi Talib nee na bu jamono yonent bi judd daa fekk buuru Faris bi ñuy wax Anu Shirwan Xusro yilif foofa lu toll ne ñeent fukki at xanaa ba kooku yilifee foofu lu toll ne ñeent fukki at la yonent bi gane àdduna ci place boobu nga xam ne ñu ngi koy wax suuqul layli tam nekk ci kër ga nga xam ne ñu ko daan wooye daaru Muhammad ibn Yusuf as-Saqafi nee na sax néeg boobu mu juddoo woon nañ ko dugaloon ci biir kër ga mu bokk ci kër ga waaye al-Xaysaraan mi nga xam ne mooy yaayu yaayu Rashid mi nga xam ne Xaysaraan mi nga xam ne moo doon yaayu al-Haadi Rashid moom gannaaw ba nag moo génne bi yonent bi juddoo woon génne ko ci biti def ko jàkka ñu ci jullee waaye ñu ko jëloon rek boole woon ko ci kër ga benn yoon waaw kër gi daan wax daaru Muhammad Yusuf as-Saqafi bi yonent bi juddoo woon nañ ko jaafaroon boole mu nekk ci biir kër ga jigéen jooju ñuy wax al-Xayzuraan nag moom ba mu ñëwee moo génne bi yonent bi juddoo woon bokkutul ci kër ga daal koy def jàkka ñu ciy jullee nag waaw kër googu sax nee na ci njëkk loolu Xaqil mi nga xam doomi Abi Talib la xam ne moom alimaamu xali ñoo bokk benn baay moom sax nee na moom moomoon kër googu wa nasala wàcc na moom yonent bi xalaa yeddi shafaa yi ci loxol shafaa muy Abdurahmaan ibni Xawf mi yaay Abdurahmaan ibni Xawf fa hiya moom qaabilatuhu mooy aji dooñam raafihan mbir muy aji yëkkati basarahu gisam ba ila samaa jëm asamaan waadihan tey aji teg yaddahu loxoom bil ardi ci suuf neen li ñuy wax dooñ ci ko def yonent bi juddoo mooy ki ñuy wax shafa te mooy yaay Abdurahmaan ibn Awf nee na ba mu juddoo dafa yëkkati ay bëtam xool ci kaw jël loxoom teg ci suuf wa kaanat nekkoon ummuhu yaayam tu xaddisu di net li ne annaha naka moom lam tajit mëstu daj xiina xamalat ci waxtu am na bi ci moom maa la nga xam ne tajuduhu dana ko daj alxawaamiloo ëmb yi min saqalin ci diisaay wala waxaamin du caaginu foytu wala xëyri zalika du caaginu loolu ne nee nañ waajuram Aminat daana wax ne daal bi mu ko amee moom li jigéen daal daj ci coono ci bu amee muy diis muy sonn ak di am yu bëgg yoo xam ne léegi am bëgg ko tey waaye du sax lu daa bëgg
te loolu sel na ni bu ëmb yonante bi musu ko dal benn yoon yaayam net li na loolu wala ma waladatu bam ko juree ummuhu yaayam alayhi yàlla dool na nekk ci moom asalaat dool seen wasalaam doole woonu arsalat yónnee na ilaa jaddihi jëm ci maamam mooy Abdul Muttalib wa kaanat fekk na nekkoon na yatawfu di wër bil bayti ca kaaba ga tilka laylata ci boobu guddi fa jaate mu dikk ilayha jëm ci moom fa xaalat mu wax la ñeel ko ne ko yaa abal xaaris yow abal xaaris mooy dàkkante ba Abdul Muttalib ndax neen la woon benn doom boobu la njëkk na am te gannaaw mu door a ñaan ba yàlla may ko fukki doom ndax dañu koy dàkkante abul xaaris mu ne ko wuli da jureef na la ka ñeel la mawlud ab liir xaj yiwun bi aji yéemu fa zuhira te tiitaleef Abdul Muttalib waxaala mu ne ko alaysa basharan ndax daa doonul mbindeef sawiyan mi aji sotti waxaala mu ne ko naam waaw walakin waaye saqata daanu na rot na saajidan mbir mi aji sujjóot sama rafaxa toog mu yëkkati la asaxoo boppam wa usbuhay ak ñaari baaraamam ila sama jëm asamaan waaw maanaam bi nga xam ne yaayam am na doom jur na ko daa yónnee ca Abdul Muttalib maamam fekk na Abdul Muttalib mu nekkan ci kaaba di ko wër mu wol ko mu ñëw mu ne ko yow de am nga fi ab sër bu doy waar Abdul Muttalib ne ko mbaa du daa jubute nit ku sotti defe ne daa manqué dara wala yooyu defe daa ñëw manqué wala yooyu mu ne ko kay sotti na waaye lim def noonu jaaxal ndax dafa sujjóot yëkkati boppam ak ñaari baaraam mu jëm asamaan fa axrajathu mu génne ko wa nazarate mu xool ilayhi jëm ci moom wa axadahu te mu jël ko wa daxale te mu dugg bii ak moom alkaabata kaaba ba wa xawadahu te mu léemul ko mooy te mu musal ko te mu muslul ko mooy te mu léemu ko rek wa daxaa te mu ñaan la ñal ko maanaam Aminatu daa génne liir bi daal di koy jox Abdul Muttalib xool ko daal dem ak moom ba ca kaaba ga mu dugg ak moom ci biir kaaba ga ñaanal ko léegi musul ko aw ay dara ñëwaat sama xarajatu mu génn wa dafa xaw te mu jiñ ko Iliya jëm ci yaayam am dara ñëwaat joxaat ko yaayam moom Abdul Muttalib ëllëg fii mooy ka nga xam ne sama tudde na ko Muhammad nee na moo ko tuddee sax Muhammad ji faqilati waxes ne ko kayfa sammayta naka nga ko tuddee bi haadal ismi ci la tur walaysa li ahadin te déet muy ñeel kenn min abaayika ci say baay nee nañ ko waa tur ko tudde te yow xamuñu kenn ci say baay say maam kon ma saa tudde tur woowu foo ko jële fa qaala mu ne inni naka man la arjo danaa yaakaar an yaxmadahu mu sant ko ahlul ard min suuf kulluhum képp ci ñoom te dama yaakaar mu dund ba àdduna sépp bokk di ko sant am ma tax ma tudde ko Muhammad ku ñu bari lu cant Allah Muhammad li war firi wa kaanat nekkoon na tilka sanatu moomee at allati ma nga xam ne xumila am def na fiihaa ci moom bi rasulillahi ci yonentu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na sanatal fatxi di atum ubbi wal ibtihaaji ak mbégte fa inna Quraysh naka Quraysh kaanat nekkoon na xablu zalika ci njëkk loolu fii jat bin ci bekkoor wa diifin ak xat xazimin koy ajrëy fax darrat te naat al ardu suuf si wa xamalat te meññ al asjaaru garab yi wa ataahum te dikkal leen arraxadu yaatu dund fi tilka sanati ci moomale at nee na dafa mel ni at moom yonente bi ñu ëmbi ko at moom yonente bi nekkee ci biir yaayam ak ni mu juddoo yàlla daa barkeel at moomu ndax la njëkk loolu dañoo nekkoon ci bekkoor ak tiisu mettee metti waaye at moomu da daal di suuf si dafa soppiku daal di naat garab yi meññ ñu am dund ko yaatu wa min xaji bi ma bokk na ci kiimtaanal la nga xam ne waqaxa xew na hinda wilaadati yi fa ak juróom maa la nga xam ne ruuye net leef na ko min tijaay ji diwaani Kisra ci yëngatu tabaxub Kisra maanaam tojug tabaxub Kisra wa suquuti arbaa xashrata ak daanu ko fukk ñeent shurfatan ci ay balcon min shurufaatihi ca balcon ya wa dalika te loolu ishaarat ak duñu la ila annahu jëm ci naka li mbir moo di lam yëpp xadisatut min mulukihim ci seen buur yi al mustabiddiina ña di way jàng wala ña di way beddiku li mulki ci nguur ga illa arbaxata xashara ndara fukk ñeent malikan ci buur dana bokk na ci li yéemu mooy boobu yonent bi juddoo rek ci guddi googee waxoon nañ leen ne la yooyu jamono waa Faris te mooy Kisra ñooy lifoon foofu te ñoom mbirum xërëm lañu ak ay nit ñu doy waar waaye nee na pale ba nga xam ne moom daal wax iwaanu Kisra dafa daal di yëngatu ba am ci fukk ñeent ci ay balcon yoo xam ne
daanu na ca dafa mel nag nee na boo wàññee fukki balcon yooyu ñeent day junj ne li leen dese ci nguur mooy fukki góoru ñeent yi fi nar a dox ñu ci seen nguur yi jeex tàkk yow ne daal daanu balcon yi junj na ci seen buur yi ci toppaat li fukk ñeent te ñoom ñëpp ñu daanu ci biir bu gàtt ndax fa halaka alkuna xasharat na fukk fii arbaxi sinina ci ñeenti at wa halaka alkuwaat arbaxatu ñeent fii samani Usmaan ci jamono Usmaan radiyallahu anhu xam nga fukki balcon ñeent moo daanu ne seen buur dañoo tegaloo rek ndax ñeenti at di du ñeenti at rek fukk daanu na ca ci jamono yi la ca topp ba jamono yi Usmaan tolloo ci xilaafa bi ñeent daanu fukk ñeent mel ne kon toll na fukki balcon ak ñeent waxiida tangi sa leef bu xayratu tabariyata laakub tabariya bi Filistin ci Filistin ishaarat ci junj ilaa annahu jëm ci naka moom yaxsul dana am li ashaabiha ñeel ay woroomam ba ësun aw ay shadidu aji tar ak ba tey waxumoo di naari farisa ak giimuk sawaraw faris wakaanata nekkoon na xalaa maa yuqaalu ci kaw li ñu wax laxaa di ko ñeel alfu xaamin junni at lam tax mu di yoo xam ne fayut kama rawaahu ni ki ma ko nettalee al bayhaqi wa abu nuhaym ak abu nuhaym wal qaraa'iti ak al qaraa'iti fi al hawaatif ci hawaatif wa ibnu xasaakir xew-xew yi tombeek guddi yonente bi juddoo téere yu bari wax nañ ko ba ci sëñ bi wax na ko ci téere jazbul quluub ndax lee mu waxoon ci iwaanu kisra waxoon na fee iwaanu kisra al sadaa fiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa naxwa samal mukarrimi xata sarirun kasara li ajli hawlini aqtara min nuuri afdali wala rabbi alayhi salimi lee mu ci tegaat tam ne nee nañ dexug buxayra dexug tabariya buxayra mooy làkk lañ koy wax làkk nag baat tubaab la ومن فوفنا وهين ساوة التي قد حضمت وجلتي للفرس قبل الملة وسيرت كالخدمي maanaam ñooñu seen bérébu ndox boobu koy wax laak dafa daal di ñiis xam ne fer mel ni daawu ko mel ni suufus kese rek te doonoon seen bérébu ndox boo xam ne bu ñu fonkoon la xool boo demee ci burdu waxaat na ko foofu wasa saawata an xaadat buxayratuha defe naa noonu la waxee te ñëw na foofu daal ne loolu lépp day junj rek li nga xam ne moo nar a dal waa Faris ñooñu ne ci kii juddu li leen ci nar a dal ci ay métti nga boole ca sawara woo ñu daa jaamu tey ne amoon na junni at yoo xam ne fay mu jekki-jekki giim rek daal di jekki-jekki fay loolu dara gën koy kiimaane moom wax naa ci jës bu tamit li naarin ut fi at ma xam ni ay daqami mooy wa min zalika bokk na ci loolu aydan ba tey maa la nga xam ne waqaxa xew na min siyaadati xiraasati samaay ci dolli wattu asamaan si bi shuhubi ci ay bidiw waqat xi ras di shayaatini ak dagg turuk saytaane yi wa man him ak seenu aay ministiraak samhi ci sàcc déglu suñu borom ci coobare nett na ci alxuraan ba tàyyi ne dafa mayan saytaane yi ñuy yëg ci asamaan di déglu mbir dañ koy dogal ñoo di ko nettaliwaat jabar yi di ko nettaliwaat mu doon lu yéeme alxuraan wax na ko ba tàyyi ci ay béréb mooy nag bi yonent bi juddoo fa daal di sàkk ay biddiw yoo xam ne mooy dàq saytaane yi ñu bëgg a yëg ci asamaan jël koy fekk rek loolu dafa sàkk ay biddiw yoo xam ne ñoo leen di dàq loolu booy jàng burdu am na ci jëf ma waxoon léegi sax am na wakan qidaadi shuhubi taradan li ahli réebi xan samhi axbaari nabi wa rajahu bin nadami turida fiha bin nujum xan samawaati rajim wa farra xaasiran yulim bi xisbihi daawakami koy soo wala xad axsana rafetal na Shaqraatiisi xaysu qaala ba mu waxee ne daa at leer na li mawlidihi ngir juddoom ga al afaaxu gox yi wattasalat te jokkoo bushral xawaatifi mbégte mooy xaaj yi fil israaxi ci suba ga wattafali ak ngoon ga nee na bi yonante bi juddoo foofu yëpp dafa leer ko defee ñu dégg nag ay kàddu yu xaaju rek te duñ gis jëmm ji xaatif bi fi téléphone sax foofu la jóge xawaatif mooy jam ji xaatif dañuy wax téléphone al xaatifu
mooy li nga xam ne waxtu loo gis jëmm ji foofu lañ ko jëlee nee na dégg nañ ba tàyyi muy xaaj di wax ne yonent bi judd na te gisuñu jëmm ji koy wax wa sarfu kisra paleb kisra ba it tadaaxa jaayu na min xawaaxit yi ca kenoom ya wan qabda te mu yayaarlu muy te mu fàq mun kasiral arjaay mbir muy aju toj ay wàll daa may lu mbir mi boromu jeng wala ci wala tey boromu jeng wa naaru farisa sawaraw farisit lam tuuqat musifu koo taal wa maa xamadat te mustoonu fay munfu alfi aamin dirub junni at wa nahrul xawmi te dexam nit ñooñee muy buxayratu tabariya ba nga gisit lam yesil yoona tut ena sawara faal si wa dafa fay man nga ne wa naaru faal sawara faal lam tuuxat taaleefu ko maanaam fay na rek wa maa xamadat te mustoonu génn dirub junni at dexuk tabariya boobu itam daal di fer ba def suuf soo ko mel ne dex mujj fa nekk xarat rot na li ma xafi yi ngir ak juddoom ngir ak yónneem al awtaanu xerem yi wam baxasat te yolli ko sawaaqi bu suuf bi way leeri bi diw yi parmi di sànni al jinne yi bi suuf bi ci ay jum lay fàq ca biddiw mel ne jum yàlla lañu woy ay suuf ene bokk na ci kiimtaan yoo xam ne xerem yi dañoo jekki-jekki rot daanu mel ni fi wér sax yàlla su ma la wax na ko ba tàyyi yebal léegi biddiw yi ñuy dàq jinne yi bëgg a yëg ñoom ci asamaan booy jàng suuratul jinne sax danga gis jinne yi waxal ko seen bopp inna kunna naqudu minha maqaida li sami faman yastami'il aana yajid lahu shihaban rasada dañ daan toog ci asamaan si di déglu waaye léegi si ku dem bëgg a déglu te fekk ay biddiw yoo xam ne ñooy fàq lépp lu bëgg laa dal wayen sibuna askan bax bu leen nit ñoom daalika loolu ilaa nahu jëm ci naka lu mbir moo di xadasa xewoon na fi daalika waqti ci wooyu waxtu zilzaalun yëngutub suuf azimun bi ajri la ñeen ñi sax dañuy wax ne daal boobu la xew mooy daa am yëngutub suuf gu metti koo xam ne moo waral loolu qaala al-Yaqubi wax na fi taarix yi ci taarixam bu ne wa asaabat te jot annaasa nit ña zalzalatun tremblement de terre maanaam yëngatu suuf xamat ba matale na jami xaddu yaa mboolem àdduna ila axiri ma qaala am na koo xam ne Yaqubi lañ di wax na ca taarixam bu ne booba suuf see yëngatu woon ba loolu xewe ca noonu tabaxu kitaab boobu loolu ci la daanu dex googu fere yëpp mel ne ci loolu xewe waaw lañ ci mën doon dégg moom dafa lëkkoo gil yonante bi muy kéemtaan ko ci yàlla wane way riwaane dafa net li ne ànd Rachid naka Rachid araada bëggoon na xadduma iwaani Kisra mabbu tabaxu Kisra ba fa xaalate wax la xoo ñeel ko wasiiruhu jaraafam ja Yaxya ibnu Xaalid te mooy Yaxya ibnu Xaalid albarmaki ne ko yaa amiral mu'miniin yow buuru jullit ñi laa taxadim bul mabbu binaan ab tabax boo xam ne moom ayatul islam mandargam islam la Rachid ba mu faloo doon xalifa jullit ñi dafa bëgg na toj tabaxu Kisra boobule am na kum dëkk ko daa xelal li wasiiram ko wax Yaxya ibnu Xaalid ne ko déet ëpp naa toj ndax ndegam dañuy fàttaliku ne ba yonent bi juddoo lii xewoon na ci tabax bi fukki balcon ñeent daanoon na ci te dafa mel ne kon mbir la muy fàttalee lislaam mbir mu war a xoolee lislaam kon nag du ko toj lu fi war a bàyyi la waxaale wax na al Busayri fil Hamsiyati ci Hamsiya ne oto daa xaate mabbu iwaanu Kisra tabaxu Kisra walaw la ayatun buñ ko nag kiimtaan min koy tukkee ci yonent bi maata daa xaatoon du mabbu albinaaw tabax ba waxa daa ti xëy kullu bayti naarin bépp néegu sawara wa fii te nekk na ci moom kurbatu njàqare wa balaaw akum nattu min xumoo di xaa ci fayam nga wax yoonun ak ay bëti ndox lil fursi ñeel waa Faris ak xaarat niis nañu fëxal kaal ndax nekk na li niiraanihim di ñeel seeni sawara it faawun ak fay bi xaa ci bëti ndox yooyu ana booy jàng xam si ne ma ci gis borom xam si di ca nekk li mbir moom di wax naa ba yonent bi juddoo tabaxu Kisra dafa fàq bu fukki balcon ñeent daanu ci te mu ne kiimtaan yonent bi tax ndikoon bu daanu mu ne néegu sawara ñu daan taal di ko jaamu ñu ko waxee woon mu am junni at te fay jekki-jekki fay seen bët ndox yi tam jekki-jekki fer def suuf soo koŋ mu mel ne dañoo jël ndox ma nga xam ne moo nekkoon ci bëti ndox ya sotti ko ci sawara fay ndox nekkatu sawara nekkatu
mooy fa hal kaana li niiraanihim bila ittibaaw wa fi saabihi yawmin ci ak juróom-ñaareelu bis min wilaadati ci juróom nga sallallahu alayhi wa sallam xaqa tudd na xam foonis ko jaddu maamam ja bi kapshin ci xaaf waaw maanaam ci juróom-ñaareelu nag ci mu juddoo la ko maamam tudde rendi am xaaf wala rendi am xaaf mu dem tuddam daal fekk nañu waxtu ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam